forum civil di ak kurel guy taxaw la société civile am taxaway ci la transparence bonne gouvernance way di xex jëme ci lu jëm ci la corruption samedi 28 janvier 2023 ci ndon amal mise en place d'un observatoire territorial du secteur extractif OTSE way don amal atelier de renforcement des capacités mu tollon ci fanyori membre ci taxawayu sen coordinatrice madame Absa Kébé tay ñu fi dajé pour tek OTSE observatoire territorial du secteur extractif donc bobu observatoire lan don tek ma koy man nek secrétaire exécutif bi donc tay ñu def atelier de renforcement de capacité ak docteur Ousmane Cissé mu ñëwul ñu ci contenu local RSE ñëwul ñu aussi ci plan de suivi environnemental dañu gis né secteur extractif bi vraiment wërna Sénégal forum civil politique am yépp moy ñu fexé ba les ressources appartiennent au peuple donc lool motax ñu né nañ tek observatoire bi comme ça dinañ mëna wax population bi lan mo leen di xaar comme ressource ak naka lañ koy géré taxaway biñ ci am ci département de Kébemer ko wax nga ko légui lompul parce que tay invité nañ fi maire bu jokul xamna ni djégo yi di ñew sax fofu war nañ fa dem pour gëna léral askan wi donc ban taxaway la ci forum civil taxawé moy comme taxaway biñ daan taxawé forum civil toujours da daan alerter mom alerte moko taxaju population bi mu wax len aussi lan mo nek ci taxi lan mo len di xaar comme revenu lan mo ci dess lenen li moy xeyna li ci yok moy ñuy observer ensuite def suivi bi ki don amal waxtan wi di docteur Ousmane Cissé DG Somisen don amal waxtan ci lu jëm ci walu contenu local RSE plan de suivi environnemental lu jëm nak ci walu mine pétrole ak gaz way don waxtan ni lu jëm ci walu zircon bi tay déjà dama ñewon pour wa forum civil invité won ma pour ma ñew waxtan ak ñom ci walu mine pétrole ak gaz ci yorine bi ci li nga xamni moy warefu société yi nga xamni yalla dogal na no ngi nek Sénégal di exploiter ba di set mi nga xamni moy mine pétrole ba gaz benen fan bi tamit waxtan ci jumtukaay yi nga xamni mom lañ teural pour lepp li nga xamni jëm na ci jawu ji gantax bi muy environnement ak jumtukaay yi nga xamni doomu adama yi nga xamni noy dalal société minière yi ñu tuddé plan de gestion environnementale et sociale waxtana ci nekkon na tamit solo su reuy ndax li dafa bax ci dëkk dafa bax ci réew que nit ñi nga xamni no sékk réew mi di waxtane li nga xam mom lañ bokk ndax so xolé ci constitution Sénégal dañ lay xamal ni le li nga xamni moy ressources naturelles yi manam muy souf si muy ndox mi muy mini muy pétrole bi alalu askan bi la donc lo xamné alalu askan bi la te réew mi lu melni état bi dikoy gérer ci sen tour da fay bax ngay waxtaan ak ñi nga xamni moy acteurs yi nga xamni société civile lañu muy ñi nga xamni ci maire yi lañu joggé ak population yi nga xamal leen lan la yoon wax ak lan moy jaar way yi nga xamni fa la wara aw pour li nga xamni mo leen bëgg mën ka def ci jamm ak salam lu ne ma nga ci yoon yi nga xamni fa la projet wara jaar limu wax nak moy projet minier ak projet bu muti am nit ñi tok di waxtaan waxtaan suñu waxtaané di leen gindiliko ba kenn ku nek xamni li kat su amé fi mu lan wara aw pour que intérêt kenn ku nek mën ka jël en charge lolou lu am solo la amna yakar bu baakha bax ni étude d'impact yi nga xamni def nañ ko ak waxtaan yi nga xamni population ñokoy waxtaan ak société bi ci jitalu autorité locale muy préfet gouverneur ak ministre des mines nek na lo xamni mën na jël njariñ pour askan bi njariñ pour ñi nga xamni ëlëk nañono am impact parce que si dañ fa wara joggé parce que seen liggéey warna mëna taxaw ab dir mais lepp ñu xamni warna mëna nek luñu mëna def mais ci jamm ak salam ak ci waxtaan.